que li nga wax dafa grave. ndax nee nga ci biir làmb ji. rëg-rëg ni ñu foqatee ndam li ci moom mooy ni mu foqatee micro bi ci yow mais lan nga war a mën a joteeg rëg-rëg ba muy foqati micro ci yow ci circonstance yu mel ni ak xaptal bu mu mënti am ak niveau bu mu mënti toll. bu sutura toxo kersa yo toxo yar toxo fan mënta gudd. tey dañ toll ci àdduna boo xam ne. daanaka boo dee xool yar toxo na. rëg-rëg bi may dugal rëg-rëg ak bi may dugal Sa Thiès yëpp kenn ku ci ne dama laa wax sa palmarès su baay ak sa palmarès su maam. mi ngi ma fekk ma nekkoon ci ñoom Ray Chigar ñoom Ndaata Sambarga ñoom Jibril Wade ñoom Adama Mar ñoom Jacques Dutronc ci loolu laa nekkoon di ko wax mais bu dikkee war a jël sama micro jox ay géwélam bu dikkoon ci yar ak teggin ne ma père abal ma micro bi ma jox ko samay tëggkat kon dama koy jox parce que loolu lañ ma fa tege mais dafa bif micro bi ba tuutatee sama loxo dem am na doomu aadama yoo xam ne ba France ba États-Unis kenn ku ci nekk yaa ngi ñaawlu loolu mu def. parce que geste bi dafa génn ci télé bi. noonu mu foqatee nag micro bi ci man te may kilifa ci làmb ji. noonu lañ foqatee victoire bi ci moom. moo tax ma ne la maa daan rëg-rëg. mais jàppaloo ko dara. déedéet man xabtal laa ko tegoon. man xabtal laa ko teg ba teguma ko fenn. mais am na geste yoo xam ne boo ko defee dafa am lu bari lu muy wàññi ci yow. parce que ñi ko ñaawlu moo bari. ñi nga xam ne ñu ngi toog ci télévision bi ci ko gis dañ koy ñaawlu ñi nga xam ne ñu ngi woon ci làmb ji di ma gis ñu ngi koy ñaawlu te it nag Malick loo ci xamul kenn ku ci nekk ci mbër yii génération bii sa baay daan bëri mbaa sa maam daan bëri man naa laa wax bés bu ñu dumaa sa maam mbaa bés bu ñu dumaa sa baay ci biir lamb ndax dama koo fekke ku ci nekk ci ñoom moo tax yar ak teggin dafa am solo ku mel ni Bécaye Mbaye ak Moustapha Gueye dafa tërbi yu bëri dama mas a interviewé Mbaye Gueye ne ko Mbaye Gueye ma ne ko yaa Moustapha Gueye ku dàq bëri mu ne ma ñoo ko bàyyi ma ne ko mu ne Moustapha Gueye mën naa bëre ba wër ma mu ne ko lu tax nga wax loolu mu ne man maneen laa amoon ci laa daan sama adversaire yëpp mais Moustapha Gueye boo ko songee mu daan la bu la songee daan la bu ngeen bokkee daje mu daan la kon Moustapha Gueye ma dàq bëri ma ne ko yàgg moom ko ëpp fit mu ne ma fit nag ma ne ko mu ne ma kenn du ko able kenn du ko luye fit dañ koy judduwaale Moustapha Gueye bokkuñu kon ku mel noonu te it bu la décultiser lamb li mu la ci wax da nga koy gis ndax bëri dafa dem ba page 1000 saa yoo jóomee ñu daan la dëgg la xoolal loolu ñu naan sukkër bi xattar bi wéele wéng kolma nooju mboot padd kal mbas muy fukk yooyu lenn lu ci nekk mat na fukk encore parce que xeeti kal yi dafa bari xeeti padd yi bari xeeti nooju yi bari xeeti kolma yi bari kon bëri dafa dem ba page 1000 ba ci saa yoo juume ba saa yoo juume ñu daan wax da ngay wax ku fi dóor mu daanu mais avant may ñuy sëgg ñoom ñaar bi may présenté nee naa leen 4 appi jël la wëlbil gaa nga waxi noppi ku ñu dóor mu daanu na la ngañ ubbil buntu bi ndànk nga ñibbi sans problème toujours loolu lay wax kon 4 appi boobu bi mu dafa am mais li Bécaye Mbaye wax dama ne xam nga arbitre lamb lan la et c'est le sentiment le mieux partagé ci Sénégal bi yëpp. xam nga sur 100 Sénégalais. 99 yëpp dañ lay wax ne 4 appuis. dama ne xam nga lan mooy arbitre lamb. ku jënd sa billet toog ci lamb ci sa arbitre bopp la. ku nekk la nga gis ngay wax toog ci télé bi jàpp. te ñëpp gis nañu 4 appuis. kon 4 appuis am na daanu nga. bul wax nit ki lu ñaaw wala nga di ko wax lu bon. Khadim Ndiaye nag. dina man li ma koy wax dama koy wax en tant que. muy sama doom may baayam jàppale ko ci biir làmb ba mu doon li mu doon Khadim Ndiaye bokk naa ci ñi ko jàppale ci biir làmb ba mu doon li mu doon mais am na loo xam ne day yee fitna am na loo xam ne doo waxuwul am na loo xam ne deful parce que Bécaye Mbaye def ko dara Moustapha Gueye def ko dara Boy Modou Mbaye xale bu tuuti la ndeyam jooju muy wax naan mu caare la juddoo xam na man lu la wax ci yaayam dara lu dul zéro faute
man. et puis lamb da ko jarul. dama ne man bokk naa ci ñi may ba ñuy may yaayu Modou Mbaye bañ koy may Bécaye ci sama kanam la bàyyi maami Modou Mbaye di sama mag di sama xarit ah kon am na yoo xam ne rafetul ci biir lamb te lamb yéen ñi nga xam ne tey yàlla teg na leen ci micro yi ngeen di wax man day ku ci wax erreur mbaa ku ci def erreur mosuma koo gis parce que ku ñëw ci lamb ci ma fekk muy promoteur rek muy waa CNG ku mu doon Alioune Sarr mi yor lamb ji 26 ans sax ci biir lamb la ma fekk Gaston mi ñu naan Dolkin ci biir lamb la ma fekk ñoom ñëpp ci biir lamb lañ ma fekk mais jox na la cër ku ci nekk am na cër boo ma jox Bécaye Mbaye nag lii ngeen ko défendre lu leen ko seen bopp ngeen di défendre dëgg la parce que buñ leen ko waxoon nii ngeen waxee noonu la Bécaye di waxee man xam naa Bécaye effectivement waaw am na yoo xam ne nag rafetul ñun ñëpp benn na gis sax na xoolaat entourage am c'est ça xoolaat entourage am foofu laa bëggoon parce que Mbaye Ngoné Fall maa ko jëkk indi ci rajo Mbaye Ngoné maa ko jëkk indi ci rajo nekk Envie FM ca Mame Less Camara naan ko kaay di ma accompagner kon Mbaye Ngoné juddoo Caaroy nag jànge Pikine màgge Pikine xam li xew Pikine lépp ak Caaroy te du wax katu lu ñaaw mais la vérité est le verbe de Dieu donc disons la vérité même si doit nous porter préjudice dëgg fu mu la fekk Malick man li ma la nawee xam nga lan la da nga ñime dëgg te doomu aadama yi naa féq dañoo bari doomu aadama yi ñu waxloo ndax ñetti waxkat rek am ki ñu waxloo ki war wax ak ki wax war ki ñu waxloo bëgg-bëgg ko waxloo lay wax maa dootul wax ki jàng ba nekk waxkat na fexey ba la muy wax mu bañ caa jëm ba naan bu ëllëgee ngeen jéggal ma ñun ñi wax war nag nañu seet lu rafet luy ñaw te du xotti luy defar te du yàq waaye lu tegu ci dëgg nag lu tegu ci dëgg ndax wax boo ko waxee muy dëgg billaay bul ci ragal dara Reug Reug na xoolaat entourage am am na entourage yoo xam ne dañuy yàq bés bu ne ma wax am na accompagnateur yoo xam ne bu ñëwee ci làmb ji mbër mi waroon daan ñoo koy yàqal am supporter yoo xam ne bu ñëwee ci làmb bu mbër mi waroon daan ñoo koy yàqal Reug Reug nag bu bëggee nekk champion ndax waxuma la baayam mais maamam laa lay wax Pam Ndiatta Ndiaye mi jur ndeyam parce que Reug Reug dafa doon ndey ci ndey ak ci baay ci bëre bugguma moo jur baayam Pap Ndiatta Ndiaye moo jur yaayam kon wàllu baayam ak wàllu ndeyam yëpp ay mbër lañu na seetal entourage am bu bëggee nekk champion parce que nit ki mënta ànd ak ñu loo yaru boo ànd ak ku réew mu yàqal la te réewande mënta weesu wax loo xam ne ñëpp dañuy téye seen gémmiñ ku nekk naan cëy na xoolaat entourage am daal vérifié waat boppam parce que ci làmb la bokk mën naa bëre am na doole saf na lamb mën na xeex mën na ambiance lamb parce que ambiance lamb mooy lii gisoo Malick man yenn saa yi sama gis mbayang lu mu woy xale bi moo ma yëngu mais Malick Thiandoum bu dee reporté da nga koy gis sa muy bonde parce que non day dama am loo xam ne xam ñun xam nga ku def ci lamb lu ëpp 60 ans. 58 la commencé seetaan lamb. waaw 58 ak léegi ñaata at nag boo ko def loolu seetaan naa Cheikh Mbaba ak Jibi Diagne fii ci course bi. loolu 1959 la woon. fii ci course bi. kon bu ñu demee ba nga xam ne lamb tey keroog ba ñu jëkkee fay ba Mbaye Gueye jëkkee laaj 1 million de francs Ablaye Nar sew na ko 3 mois. kon bu ñu demee ba nga xam ne tey lamb ëgsi na fii mu nekk ay centaine de millions dañ ko boole yar ak teggin Mbaye Ngoné Fall jotewul ak waa Caaroy dara Bécaye Mbaye jotewul ak waa Caaroy dara Moustapha Gueye jotewul ak waa Caaroy dara waaye nag ñi nga xam ne tey dañoo jeexal takk ba mënatuñoo am ci lamb dara ñooy ŋaaññi ñooñu nañu seetaat suñu empreinte fi ñu koy teg ñun magi lamb day man day Malick maa ngi la koy wax fii ci sa émission bi ci sa micro bii incha allah mois de mai bii di ñëw ci lay jubilé bàyyi micro central bi doy na sëkk damay doyal